yi daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. assalamu aleykum bandiraɓe jam hiire mon Nabadji Civol jam hiire mon commune de Nabadji Civol jam hiire mon région de Matam jam hiire ma Khalifa Ababacar Sall min calminima caggal nde jettuɗen Allah julɗen e khatimin nabi timmode annabaɓe o en jetti jinnaɓe meɗen en jetti seeremɓe meɗen en jetti waliyaɓe meɗen en jetti mawɓe men en jetti miñiraɓe en jetti mawniraɓe kala ko neɗɗo dañi yo yetto Allah en jetti Matam foof e darde muɗum e dow noon inde coordinateur régional Youssouf Mbow min mbawa wasde yettudema min mbima Seydi Mbow amin mbima Seydi Mbow sabu kala ko ma yeroto Haalpulaar ne heewi wiide ko jawgal rooli ndege noon so tawi min jooɗima min jettete eɗen jetta kadi dendagal délégation ji garɗi ɗo ko wayno Wourossogui naaɓe eɗen jetta délégation meɗen gummiɗo Wourossogui ko wayno Soubére Fall responsable Taxawu Sénégal joɗaniɗo en to e Wourossogui ko kanko jooɗiɗo eɗen jetta kadi délégation meɗen nera ari ɗo Papis ari ɗo Dem eɗen jetta dendagal ummiɓe to waɗi ha e ɗo ko wayno Papis Dem e Nero Sow woni Cheikh Oumar kanko e délégation mabɓe ɓe jiyama eɗen jetta responsable rewɓe joɗaniɗo en ɗo e Nabadji hono Diabou Konate dokkemo kelle seeɗa kanko e jaadiɗo makko Mariam Ndaw eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe eyyi caggal ɗum ɗon ko wiidema Khalifa Sall bisimilla kontaan nañu ci sa ñëw fii yow ak délégation bi nga àndal mënuma lim turu yëpp mais maa ngi leen di masawu coono bi ngeen jógee ba léegi xiif ak mar ak sonn ngeen bàyyi lépp Fuuta jaral leen lépp ñun nag tey dinañ leen wone su leen Fuuta jaralee fukk jaral nañu téeméer ndaxte Fuuta nekkul titre foncier du musa doon titre foncier Fuuta ay naxaate dong ñoo fi newoon kat moo ko xeex ñu mel ni Youssouf Mbow may leen ko loxo lu mel ni Youssouf Mbow moo taxaw temm
ne du fi amee ñun tamit bi mu ñëwee mu wax ñu bi ñu dalee ànd 2014 ba léegi parti socialiste lañ ko xamee man nag parti socialiste su ma ci duggee mun naa wax ne dama ko donn ndaxte sama papa socialiste la woon nekkul woon responsable socialiste waaye socialiste moo ko musoon soxal na ko yàlla yërëm te yéexee ñu xaaree ko aljanna daf ñu doon wax ci Senghor lu rafet ak Abdou Diouf mu jur benn doom di tudd Ibrahima Niang mu ñëw donn ko ci parti socialiste ànd ak Khalifa Ababacar Sall ci taxawu Sénégal Khalifa maa ngi gërëm na baaji yëpp xale yi na baaji yëpp équipe bi yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant bi ngeen ñëwee ba léegi ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñu bàyyi li ñu doon def lekkuñu naanuñu foo dem ñu dem fa foo dugg ñu dugg fa foo ku la xool ñu xool ko ku la wax ñu wax ko ñu àndandoo ak yow songandoo ak yow xeexandoo ak yow ba keroog incha allah ñu gunge la ba pale incha allahu rabbi moom mooy suñu objectif. beneen fi may jeexalee nag damay sant Moussa Diallo Seydou Abbas mënuma wax ba pare te santuma suñu sëriñ di suñu xarit di suñu doomu ndey mooy Thierno Mamadou Ba maa ngi koy sant di ko gërëm di sant sabab Thierno Mamadou mi bi ñu xamante yàgg na waaye politique bi moo tax ñu gën a miinante ñu nekk ay doomu ndey di toog di waxtaan ak Youssou à tout moment ci programme Khalifa Sall sànq waxoon na ko neewoon na yow day Khalifa ñu ngi lay doog a gis waaye dafa mel ni xawoon nañ la bu yàgg ndaxte saa yi ñu toogee yow la ñuy waxtaanee yow la ñuy fanaanoo yow la ñuy yeewoo yow la ñu bëgg yow la ñu miin yow la ñu xam waa Fouta nag yóbbante nam nga ci yow Khalifa Ababacar Sall nee nañ ma bul tiit bul ragal ndaxte fii bu titre foncier kenn da nga leen doy nga leen ci jikku doy nga leen ci jikku doy nga leen ci nekk taalibe moom lañ la xamee ku nangu ndogal nga ñëpp xam nañ ne li fi jotoon a jaar nguur dafa bay doole day tooñ mais nga nangu ko muñ ko su la neexoon nga def ni ñeneen waaye defoo ko da nga ne dal leen ànd leen ak seen sago man Khalifa Ababacar Sall yàlla laa àndal moom la ñu gis ci yow moom la ñu seetlu ci yow looloo tax ñun tamit noonu la ñuy di sant coordinateur Youssouf Mbow amuñu fayam maanaam région bi def nañu fu ne fépp fu ñu dem Khalifa Ababacar Sall Youssouf Mbow bi moo tax lépp liñ fi am moom moo tax ñun ñu ngi si ginnaaw yàlla ak ginnaaw Youssouf Mbow ak ginnaaw Khalifa Ababacar Sall dem nañu ci Fuuta yëpp maanaam soo dee xool jafe-jafe ji dafa xaw a niroo soo demee ci wàllu mbéy mi doxul ñëpp ban problème la ñuy am problème moto pompe problème aménagement problème tool yu ndaw maanaam 0,25 moom la ñu am ak problème seeraay engrais bi ak courant bi ak gasoil bi loolu am na fi ndaxte man mii di wax ak yow maa ngi jiite tool bu ñuy wax GIE Siwal 1 ak Coday 2 bi nga xamante ne moom la ñuy waaja moom la ñu nekk di aménager pareegul mais fii ci Nabadji Siwal toog nañu lu mot ñaari at wala ñetti at mbay mi demul ndax lan Khalifa Ababacar Sall ndax GMP maanaam mooy moto pompe yi ñu war a am ñu liggéey ci béy ci mun ci am dara suturaale suñu njaboot Sénégal yëpp bénéficié mënuñoo fexe ba am ko ci at yii ma la wax mënuñu ko am. léegi nag béykat yi ñu ngi may yóbbante ci yow nee nañu am nañ ci yow yaakaar ne dinañ la gunge ba pale waaye soo ñëwee di nga leen dimbali si tool yi di nga leen jàppale ci engrais yi di nga leen jàppale ci courant yi di nga jàppale jigéen ñi di nga jàppale ndaw yi maa ngi leen di gërëm di leen sant kaddu yi gudd na
maa ngi jéggalu bu baax di leen sant di leen naan jërëjëf. assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini dendagal bandiraɓe jooɗiɓe fof e ardinde salminago ngo hono coordinateur men Youssouf Mbo mo ganduɗa en ngala jobdi mum ha aduna o gasa dendagal nabbaji e ko taari ɗum gam golle makko e jimi makko mboɗo ñagui on kokkumo kelle no feewi hono kanko Youssouf Mbo eyyi vraiment amin mbiyamo taw fayi koygal makko ɗo minen min kulaɗi amin jaati hen kadi koye cuusal koye dow gonga taw gilɗi kadi koye dow jaadigal gonga ɗe leyri nan yaadani e fenade eyyi jafoɗon noon koye pular o ko heddi ko foof ko fewte wolof ko e ko fewte français ko foof min gattiri ɗum e junngo Youssouf Mbo gam amin ɗaldamo ɗon ko kanko jeeyi ɗum ngal gueɗal min totti eyyi ko heddi hen kadi amin bismo koɗo men o amin bismo président men o hono Khalifa Ababacar Sall amin mbiyamo bisimilla makko ɗo henne nder Fouta eyyi minen kam dendagal jeunesse mo Nabaji dendagal jeunesse mo commune mo Nabaji on te suit jusqu'au bout jusqu'au palais présidentiel. En tout cas on est là représentant des zones Ismaïla Dieng je suis derrière toi eyyi ko fawdade hen kam ko on dendagal bandiraɓe jafoɗo mi yiiɗa junnade haala he ko weltare gam mboɗo wi on to fawɗon koyɗe mon ɗo ko ɗon seɓe jii ko woni dillere men e nder Sénégal hande oɗo saaha ɗo to gonɗen leydi ndi dilli no feewi gam jillo Khalifa Ababacar Sall ɗum noon ko haal pulaar en mbiyata ko kala ko dilli ɗum ko ɓuuri ɗum doole ɗum noon mboɗo ñaagui on ko Khalifa Ababacar kelle eɗen gonde makko hande eɗen gonde makko janggo jafo ɗon noon mi yiiɗa junnade hen haala ka nde wonno ko betti kam no feewi haala ka fof mi artiniri juuɗe mabɓe ko kamɓe porsi kam yomi haal mi yiiɗa junnade hen jafo ɗon no feewi mi jarama. salamu aleykum bandiraɓe on calminama mon fo inde mum e yettode mum mboɗo salmina président coordinateur de région de Matam woni Youssouf Mbow so tawi hande min darima ɗo ko sababude Youssouf Mbow so tawi kadi amin jeeyi Youssouf Mbow yesamen haydara min kulata min mbatta reculé 2 pas min mbima noon président bisimilla ma e Nabbaji bisimilla ma min keppaɗima min kaɓaɗima e nder Nabbaji o noyo tout le jeunesse hamin mbimaga bisimilla ma ɗo Youssouf Mbow hamin caggal Allah caggal ma kala mo gadduɗa ɗo min nangante inchallahu rabbi président hamin dokkuma jusqu'au 25 inchallah ɗomal paale inchallahu rabbi salminiron foof. Monsieur le représentant du chef du village, monsieur les notables de la commune de Nabaye-Civol, les représentants départementaux de Taxawu Sénégal, monsieur le coordinateur Youssouf Mbow, mesdames et messieurs, membres de la délégation conduite par le président Khalifa Ababacar Sall. Par ma voix, la commune de Nabaye vous souhaite la bienvenue. Dans quelques heures, dans quelques mois, nous retournerons aux urnes pour élire un nouveau, le 5e président que notre cher Sénégal va connaître. La commune de Nabaye, le département de Matam, la région de Matam ont déjà choisi leur président. Un président qui respecte les valeurs culturelles qui nous ont léguées nos ancêtres, un président qui représente les institutions, les textes, les lois, bref, la constitution. Nous avons choisi un président qui travaille sans trompette ni tambour, quelqu'un qui n'est ni près ni loin, mêlé à autre que le développement de sa patrie. Monsieur le président Khalifa Ababacar Sall, nous retournerons, vous retrouverez votre Fouta des années 80 et 90. Ensemble, nous vaincrons. Je ne saurais terminer sans remercier à ces braves qui, depuis le début des parrainages, sont toujours avec nous sur le terrain, laissant derrière eux époux, épouses, enfants et familles. On fof on jarama. Vive la commune de Nabaye-Civol, vive le département de Matam, vive la région de Matam, vive le président Khalifa Ababacar Sall. Ensemble, nous irons au palais au soir du 24 février pour fêter notre victoire. Je profite à cette occasion de saluer mes parents soninké. Madame Moussoninko, naka kuyi naka togo naka jamu. Ki kaya ngan wuronde heri. Gachu naka way oraka sikengari. Akharam para asiro. Sey nyali biyo kote. Naka kuyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on calminama on jurama goto fo inde mum e yettode muɗum.
ko yettude Allah no feewi kadi e yettude sababu ko rendini en ɗo ko kala mo ari ɗo henna hannde tawi ɗo ɗo ngal ɗo dental ene anndi wonko saabi ɗum ene anndi kadi wonko rendini ɗum ko rendini ɗum ɗo ko wona golle ñalawma gooto wona golle anam ok ba wona golle ñalawma gooto wona golle ñalawma gooto ɗum ɗo ko golle juutɗe haa rokki en ɗum ɗo ɗum ɗo ko golle juutɗe haa keɓɗen ɗo henna ko golle juutɗe ko golle tiiɗɗe wona hunde wemde kono noon ɓuri moƴƴude golle fof ko wattande nde ɓuri moƴƴude golle ko wattande nde wonno golle ɗe ene muusi ko heege e ɗomka e haalullaji fofof kono neɗɗo a muñat sa yiiɗi hunde fala buda jaranma kala hunde muña mo muñani turki dañata ƴulɓe en jetti Allah no feewi en jetti président Khalifa Babacar Sall président Babacar Sall ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay bëggee bu baax teranga bi nga jox ñun waa Nabadji gis nañ ko ndax da nga ñu séddale ci li nga xam ne xam nañ ko gis nañ ko cër bi nga xam ne delloo nañ ko suñu borom yàlla nañ ko yàlla delloo cër boobu mooy ñu gongeeloo suba insha allahu taala bo biiru pale am nañ ko yaakaar ñaan nañ ko yàlla nañ ko yàlla defaral ndax sa xool bu rafet bi ndax jox nga ñu lépp fépp fi nga xam ne duggal nañ la fa dugg nga fa ngir cofeel bi loolu yëpp nag son njii ɗum ɗon fofof ko sababu nde Allah e nelaɗo muɗum e sababu nde Youssouf Mbow Youssouf Mbow Nabadji naaɓe ngala joddi maɗa kalɗo noon e debbiɗo képp ki nga xam ne wax na walla ko noppi amul sa pay keroog maa ngi doon waxtaan ak sama benn xarit ma ne ñëw fii Khalifa Ababacar Sall mu ñëw fii pour mottali yéene la pour ñu gis ko ñu xam ko mais man yaakaar naa du la yokkal benn carte man ndax même boo ñu fii ñëwuloon di nga am lépp li nga waroon am ndax Youssouf Mbow kii ak Ibrahima Niang ñu ngi koy liggéey jërëjëf ndax sabu ɗum nde o dañi nokku nde o laami Dakar o hokka to nokku kanko oɗo Youssouf Mbow kala denndangal gonɗo e nder région de Matam kala ko Allah arsiɓinoma hen to batte jangde walla to batte communication walla to batte safara walla to batte goɗɗum ko permis de conduire kala ko Allah arsiɓino neɗɗo a heeɓi wona o ko bandiraɗo wona o ko sehil o anda ɗum kanko o anda bandiraɗo ɗum ɗon fof noon ko sababu nde oɗo gorko wona Khalifa Ababacar Sall politicien garɗen ɗo hen ala ko Khalifa neɗɗo o ko Khalifa bi nga xam ne dafa yiw a jikkam bu tedda bi jikku tedduɗo o e neɗɗagal makko ngal ko ɗum addi en ɗo loolu moo ñu rafetti yow ko heddi ko yalla nga nekka Khalifa réew mi yalla ko yalla mottali assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe on calminama on juurama kadi on jettama min calmini dendagal wonɓe ɗo ɓe fof e dow gardugol monsieur le président Khalifa Sall et coordinateur aussi Youssouf Mbow. En même temps aussi on salue Imam Bounoumarka. Et d'après ça aussi on salue notre président Abouba, président des tailleurs, et son adjoint aussi Fallou, et aussi le secrétaire et son adjoint, même le trésorier on le salue. Monsieur le Khalifa Sall, on vous souhaite le bienvenu dans la commune de Nabadji, particulièrement dans le village de Nabadji. On vous souhaite le bienvenu. E ruttade setan comme ko komin jinno haalde ko presque nana e lettre amin jarno dendagal mouvement e wonɓe ɗo arɓe ɗo ɓe amin calmin kadi Ibrahima comment dire ma kamɓe mbiyata gori amin calminam no feewi kadi min gandina Khalifa Sall tan
amina caggal makko hande amina caggal makko janngo mais tawireɓe noon aɓe jogui ganduɗa hoorema souci mo ganduɗa moɓe jiiɗi kanko président Khalifa Sall o walla minen tawireɓe par ce que heewi e nder commune mo Nabaji malla dans la région de Matam ene wiye ene waɗi financement ji garoji e nder région Matam surtout dans la commune de Nabaji mais nous les tawireɗo Nabaji on a rien vu on ne sait pas pourquoi min ganda ko tagui ɗum noon kono amin jiiɗi ganduɗa hoorema wallede e ɗenɗo balle par ce que so tawi aɗa liggo aɗi liggey ma o yeñce janggo il faut daña walloɓe wawɓe dusde ma e meccal ma he financement ji ne gara ɗo e nder guure he e nder région ngaji e nder surtout commune Nabaji amin ñaguiɗen balle noon nde minen tawireɓe nde min jiyete e nder laamu Sénégal par ce que heewi e département ji malla e région ngaji amin nana financement ji ne mbaɗe hen wonande tawireɓe mais tawireɓe Nabaji kam malla tawireɓe commune Nabaji jiyani haydara jiyani par ce que min somi haali haala Allah ko mboɗo waɗani APR kono hattama haalde haala Allah hande somi ari ɗo ko yidde oɗo e horsindemo e teddindemo mais kadi horsinde coordinateur makko Youssouf Mo par ce que mboɗo andi kadi ko waɗata ɗo e wuuro he son jii Nabaji fof ɓabbitima rewi caggal Youssouf Mbow c'est parce que kanko o wat yimɓeɓe jii ɗum wat donc on le remercie carrément merci beaucoup ɗum tan jinnomi haalde en jafuɗam boo gisee nag ñu am yaakaar ci yow mooy dégg nañ say jaloore dégg nañ li nga daan def koo xam ne depuis bu mu toogee maire da doon jàppale ay nit kon yaakaar nañ bu toogee nekk président dina jàppale képp ku mu war a jàppale te ñun tamit yaakaar nañ ko ci yow li ko waral nag mooy ñun Tailleur fii nga nekk xam ne mooy commune Nabaji dañoo gis état di jàppale bu baax a baax yeneen régions yu bëree bëri mais région Matam fii jàppale bi dafa des lu bëree bëri artisans yi sonn nañ trop parce que ñun xale bu të ñun lañ koy andil xale bu të ñun lañ koy andil xale bu duggul école ñun lañ koy andil ñu jàngal ko métier ni ñuy gis ni jàngal nañ ay xale yu bëree bëri ñu ngi yor seen place di liggéey te bu ñu amoon moyen mun nañ jàngal lu ëpp lool suñu liggéey tamit dafa tardé bu baax a baax li ko tardé mooy artisans yi mboolem loo xam ne jàppale la wala lu ñuy dimbalee di ñëw fii ci région Matam commune Nabaji amuñu si dara te commune Nabaji mooy commune bi nga xam ne moo gën a réy si Matam mais taxul benn yoon benn jàppale boo xam ne dina ñëw fii si Matam ñun ñu gis ko wala ñu yëg ci suñu bopp mosul am li ñu bëgg nag mooy li ñu yaakaar ci yow nga nekk président ëllëg boo ko nekkee li nga xam ne mooy sa programme ñun xool nañ ko liir nañ ko am na luñ ci arrangé bu baax a baax en tant que loolu boo toogee di nga ko jëfe nag ñun dinañ la jàppale lépp lu ñu man saa boo xamee ne bi nag nekk nga président ngir yàlla bul ñu fàtte bul ñu fàtte bul ñu fàtte bul ñu fàtte. assalamu aleykum Nabaji naaɓe mbiyami ko Youssouf Mbow pultimin walla ko Nabaji naaɓe pultimin sabu ɗum komin jiiɗo hannde ko machallah no gorko oɗo wini no elati wini donc Nabaji naaɓe vraiment on jarama no feewi e jaɓugal ngal ko adi fof d' abord mi salmini monsieur le président Khalifa Ababacar Sall et sa délégation mi salmini aussi le coordinateur régional Youssouf Mbow mi salmini aussi dennangal yimɓe mo ngardumi ɓe à savoir Cheikh Oumar Sow mi salmini Cheikh Oumar Sow le chargé de la communication au niveau de Kanel on Cheikh Oumar Sow Dindero ñomin Hawa Diallo Aminata Siyen kamɓe fof vraiment mi salmini ɓe donc somin gari ɗo hannde rek ko weltare no feewi kadi e renndino hannde garan renndi ɗon aussi weltare nde e haalde aussi caɗele mo yimɓe gondi ɓe sabu ɗum enen jiɗɗen ko changement batterie bi am na probléme de voilà batterie bakol ko voilà min gari ɗo hannde ko renndiɗen kaalen caɗele fuutankoɓe eɗen gandi Fouta ne heewi caɗele te fala budde yimɓe mballodira kaala no feewi caɗele Fouta sen kalani en mbawa andude caɗele Fouta ha Khalifa Ababacar Sall président de la République inchallah au soir du 25 février walla en réglé ɗen caɗele donc fala budde kalden makko haw anda caɗele men enen ken remoɓe ken aynaɓe ken jangguinoɓe ken waɗa fof donc fala budde kalden makko ko leeri aussi en fait donc monsieur le président mo hokkanet en 2 mots pour être plus clair donc nous vous remercions de votre venue nous saluons aussi votre délégation machallah hier on était dans la commune de Ourossidi on sait que dans la commune de Ourossidi fait partie du département de Kanel alors que le département de Kanel il y a 12 communes
Alors que dans notre tournée, on a eu à faire que pratiquement que 3 communes dans le département de Kanel. Il y a la commune de Kanel, la commune de Woursid qu'on a fait hier et la commune de Waoundé. Pratiquement, il nous restait 9 communes à faire. Et peut-être l'île est la Dogal en fait. Mais n'empêche que les difficultés sont les mêmes. C'est la jeunesse, c'est les femmes, le financement des femmes, l'emploi des jeunes, côté dans le moyen vie, donc nous vraiment, on mise beaucoup sur vous, on a confiance en vous, on sait que vous pouvez relever le défi. Donc et puis en plus on vous fait confiance. Donc vraiment que, et puis toute la jeunesse, que ce soit la jeunesse matamoise, que ce soit la jeunesse de Kanel, la jeunesse Ranérou, nous tous nous comptons et nous misons sur vous. Nous voulons le changement, Inch'Allah, au soir du 24. Donc, Bandal Djulbe, changement aussi, mais atteindre un changement au soir du 24 février 2024, Inch'Allah, subaka law, il y avait 4 jours, d'accord, nous avons le président de la République qui vote, wana Goulali, wana Yimbe Helbe, le président ko cartel mon électeur jakon ngoti yon so yoto wonti ngoti ye bare changement ngotni Khalifa Ababakar Sall dum woni wonde folli fulla woni wonde faydagal ngal yimbe tampi lorli mayi donc wasi wala que dunade quoi. Et monsieur le président en fait juste aussi une petite précision, nous aussi nous rencontrons des difficultés, surtout nous les coordinateurs, parce que nous ne pouvons pas faire par exemple un département de 12 communes sans être véhiculé, c'est très difficile. Pratiquement, d'habitude, c'est juste qui me donne sa voiture. Moi, je suis gaz demal. L'autre t'a fait métier. À savoir le coordinateur de Kanel, le coordinateur de Matam et le coordinateur de Rindou. Là, vraiment, c'est une urgence, le plus vite possible, parce que la moindre chose aussi, on doit aussi vraiment sillonner aussi dans tout le dans toute la région aussi. Voilà, ça aussi, vraiment, c'est très difficile. Donc, merci, monsieur le président. Merci. Assalamu alaikum nabbaji naɓe mi salmini on goto foof inde mo e yettode mum mi salmini président Ababacar Sall jooɗi ɗo o mi salminima mi salmini coordinateur Youssouf Mbow mi salminama no feewi golle ma ne jooɗi machallah a tindima monsieur le président mbatta haqqille ma Youssouf Mbow ko gorko jambar machallah ne daranima ɗo e département Matam foof hokkuɗen kele eyyi mi salmini on monsieur le président Gayni ala gasna monsieur le président min calminima min juurima min mbima ya wattu haqqille e fuutankoɓe tampi hanki ni a yiiri yittere ma oɗo dane ma yo lawol ngol moƴƴani yimɓe eyyi a yii no fuutankoɓe mbayi tampude surtout minen rewɓe emin jiiɗi ko wallowo min hamin mbawa liggade min naftoro sukaɓe eyyi kono fuutankoɓe ne jejjita dal min jiiɗi somin nawima paale inchallah mbatta ga haqqille ma e fuutankoɓe emin jinma minna caggal ma ewa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jaltan assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min calmini on min juurima on min ñaagi on afiya kadi eyyi mi jarno joom gallam taw kanko tagui wadde sababu hami darima ɗo mbiɗa haalde nabbaji dame après kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta Youssouf o darima darde minen surtout min tan min kalami o darni kam wonde debbo o dari darde bandiraɗo debbo o darni kam darde ɓiɓɓe yumma o darni kam darde baaba ala fof ko Youssouf Mbow gornadi kam e aduna joni noon min ñaagui Allah yettude Allah kadi min juurima kadi e nelaɗo sallallah alayhi wa sallam amin calmina président amen Khalifa Ababacar Sall amin ñaganimo Allah balɗe julde e batane moƴƴe amin mbiya kadi président amen Sall nawima paale ya andu rewɓe amen dow min tampi rewɓe tampi sukaɓe amen tampi worɓe amen tampi sukaɓe amen janggi ha daña licence jangga ha daña diplôme ma minen ɓiɓɓe amen dañi janggi ha goni maternité kono ha añat hen jangga sukaɓe hanka natti yidde jangde ni pour que tan somi janggi mi heɓata place
somi jangi ala ko dañanmi hen ɗum noon amin yaagi Allah khalifa sa jaadima e pale ndara sukaɓe amen ɓe mballa sukaɓe ɓe amen ɓe holno ɓe ndari mballa worɓe amen ɓe rewoɓe aynaɓe wonɓe nder Fouta ɓe mballaɓe holno ɓe ndaroni eywa komi après encore comme je suis une Sarakoulé je parle un peu de moi pour les Sarakoulé encore yon kendi soni kadi nga soni kan digam hokanda kada ngani maram soni ko nga sukuuni ni nga to ga antara ngani nga tena kada ngani nga tena kada ngani khasudan duro ala khalifa diama asuna khalifa diama diama ndeni man annan dan ci dem annan daga bota dara dès le premier jour le 24 février osuna daga ci wona carte dum bita dangani inshallah mo de ngani ma palena inshallah da wona tijina palena responsable e nder département walla région Matam so tawi aɗan ɗo gara daroɗen ɗo kaalen déclaration baɗɗo importance baɗɗo sanctionné tourné mo gasnuɗen o kala gonɗo responsable Ndiabou Aissata Ibrahima Bangare kala gonɗo responsable aɗa wawi aw aɗa wawi dariraɓe worɓe Ismaïla oɗo woppu Ndiabou ɓato kam seeɗa Ndiabou voilà nam adi sel ne mbaɗɗa e tampere mawɗum alhamdulillah Fatou goppe ko mbatton ko garon darɗon ɗo puɗɗen c'est bon bandiraɓe en mbaɗi balɗe joyyi tourné e nder région Matam en mbaɗi balɗe ɗiɗi Moussa Ardarɗo en mbaɗi balɗe ɗiɗi région département Kanel en mbaɗi balɗe ɗiɗi département Matam en jeehi Jeeri en jeehi Waalo kala mo ponnoɗen yiide en jettimomo bandiraɓe keɗodiren so tawi ko heɗade addi mon mboɗo ñaago mon yon keɗodir mboɗo ñaago mon yen keɗodir min Youssouf Mbow mboɗo ñaago mon yen keɗodir keɗodiren minute aji joyi mi gasno bandiraɓe mbimi min mbaɗi balɗe joyi e nder région Matam balɗe joyi ɗe ko tourné min mbaɗi tourné o ko Khalifa Ababacar Sall futur président de la République du Sénégal addani min ummade objectif tourné o ko yiide Fuutankoɓe ko haaldude e Fuutankoɓe ko jarnade Fuutankoɓe ko surtout darde holko wonno caɗele Fuutankoɓe min binda ɗum min mbawa nannude ɗum e nder programme amen kala dariɓe ɗo guila hoore fonde ha Dembankane kamɓe goni responsable e nder région Matam tahaw Sénégal ko kewmi haalde ko noon politique wona fijirde politique ko gongiyanke tigui kala cikkuɗo politique ko fijirde sa fini subaka a yeehi boutique aɗa sooda sukara aɗa sooda maaro aɗa sooda nebam prix mo totteteɗa o ko politique waɗi ɗum déterminé donc kala cikkuɗo politique ko fijirde a funti hoorema minen noon yaaduɓe e Khalifa Ababacar Sall min ɓooyi e oɗo diwan min jii caɗele Fuutankoɓe min jii tampere Fuutankoɓe min jiiɗa tan noon safrude ɗum min jiiɗi ko so tawi min keeɓi laamu ko kala to Fuutanke woni wawa yiide hoore mum eko watte e nder état du Sénégal en tampi e neɗɗo ko bandum en tampi hen en kalanama ɗum 2012 ha hande kala ko makki menno namdade Fuutankoɓe tottimo ɗum kala ko menno namdade hande noon yonti Fuutankoɓe daro Fuutankoɓe daña fulle e nder koye mumen kala haalis maɓe gaddani mon wona haalis mabɓe ƴette ñamon so tawi on jeehi ñande élection mbaɗe ko poɗɗon wadde ko haalisaji maɓe gaddata ɗi sinno ko kamɓe jeyno sinno ko kamɓe liggino sinno ko warñede mabɓe wonno ɓe ɗettata ɗin haalisaji eɓe carra ɗum
fuutankoɓe gona guertoɗe fuutanke ene woɗɗi wonde guertogal fuutanke ko neɗɗo dimo fuutanke ko neɗɗo dariɗo fuutanke ko neɗɗo dariɗo ko neɗɗo katante ko neɗɗo dariɗo ko neɗɗo surtout cuusɗo neɗɗo noon so tawi ka katante so tawi ka dimo so tawi ka dariɗo a fotata jabde neɗɗo ne ummo ladde to ene ara ene sodma bandiraɓe sous développement mo Fouta wondi o ko fuutankoɓe mbawi ittande ɗum koye mumen minon noon min mbawi ko addande mon candidat min mbawi ko addande mon neɗɗo min mbawi ko ittudemo Dakar min gaddamo ɗo balɗe 5 min mbiyamo ya heɗoye sénégalais ji ɗi ya heɗoye fuutankoɓe mais ko heddi ko noon ko fuutankoɓe lijjitanta ɗum koye mumen so en dañi fulla Khalifa Ababacar Sall mbaɗenmo président de la république so tawi noon en calima natten e caɗele aduna natten e caɗele gurdam te so ɗum noon ari hay goto oto noddu hay goto téléphone ene woyto walla ene wiya tampi ko ɗum woni haala ka mi yettino ɗum e jolfo après mbawen wadde libéré Khalifa Ababacar Sall wawa haltude konngol mum Samba Abidjan ar darɗa ɗo bandiraɓe i xaate ak politique bi nga xam ne ni que mooy politique xoqalaate te nguur gi institué ko ñun ñoo war a xeex dindil ko suñu bopp ñeenti fan gendarme yeeg policiers yi ak lépp lu nguur gi am en terme de moyens d'intimidation ñoo ngi ko yor pour xool nan la ñuy xoqatalee fuutanke yi nga xam ne ànduñoo ak ñoom man nag au nom de toute la région de Matam laay wax te ñu far ci Khalifa Ababacar Sall du ñu reculer benn yoon fépp foo xam ne war naa fa yegg pour mission ak responsabilité bi nga xam ne ne que mesuré naa ko te ma nangu ko dinaa fa yegg te duma ci ragal dara duma ci reculer te kenn mënu ma ko teree def su fekkee ne dañuy politique ñu ragal maa ñuy nangu ku ñu xoqatal su yeboo ñu dem toog parce que ñi nga xam ne ni que ñoom ñoo yor réew mi tey caaxaan jëlewu leen fi te détermination bi nga xam ne moom la ñu yor su fekkee ni ñun ñii di politique nekk ci kuje gi amuñu la même détermination ñii duñ fi jóge xam nañu ñoom nan la ñuy sàccee ay élection xam nañu nan la ñuy tiitalaatee xam nañu nan la ñuy corrompre xam nañu nan la ñuy wurujee ba fexe bañ fi toogaat détermination boobu ñu am nañu am bu ko gën a rëy nañu am bu ko gën a kawe nañu am bu ko gën a fort pour que ñu jàmbaarloo ak ñoom parce que réew mi kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk. benn force de défense et de sécurité mënuñoo tere def suñu liggéey benn préfet mënuñoo tere def suñu liggéey parce que lépp luñ fi def constitution sénégalaise loi électorale moo ñu ko permettre mënuñoo wax candidat ne ko sa candidature duñ ko valider te amoo parrainage nga delluwaat ne candidat boobu munoo dem rencontrer population bi pour wax ak ñoom recueillir seeni signature li ñuy def nii waxtaan ak population bi pour gën a faciliter communication bi ñuy permettre citoyen bi parrainel ñu mais mottali suñu yéene ci population soo ko teree candidat alors que yow ñi nga xam ne yow la ñu àndal barki démb fuutanke yépp seetlu nañ ko Farba Ngom bëgguma ko sax cité ñaata oto la fi jaaral Farba jaaral na fi lu ma téeméeri oto ñu def seeni caravane di lambar ci biir Fuuta te amul kenn koo xam ne taxaw na ne caravane Farba Ngom bi du fi jaar lu tax ñun ñu war a jàpp ne que suñu caravane dañ ko war a bloqué dañ ko war a stoppé maa dañoo war a xoqatal duñu nangu xoqalante bi duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te képp koo xam ne ni que topp nga ñu ñun ñu nekk Khalifa Ababacar Sall ma rassuré la fii kenn duñu fi napp fii kenn duñu fi xoqatal nga ne fi kenn duñu xoqatal nga ñàkk fee ne kenn duñu xoqatal su ma amaatee réunion maama am benn mottali yéene bu ma war a def dans une commune ñoom ils n'ont qu'à se préparer parce que man je suis déjà prêt dinaa ko defi le jour où man Youssouf Mbow dama war a reculer devant des intimidations wala devant des pressions ou devant des menaces ce jour-là laay proclamer ma retraite politique ma dem toog retraité guma damay politique te sooy politique nag ñaar yi da nga koy boole da ngay am détermination da ngay am persévérance ni détermination persévérance responsable yi fi nekk yëpp am nañ ko moo tax Kanel dinañ ko def Ranérou dinañ ko defaat
Matam dinañ ko defaat foo yegg dinañ fa yeggaat foo yeggul ñun dinañ fa yegg fu ñu mas a yegg dinañ fa mas a yeggaat encore loolu mooy politique dinañ ko jëmbat dinañu nuyu population dinañu wax ak ñoom nag lu leen neex nañ ko def mais suñu mission ñun dinañ ko remplir te li des nag mooy population Fouta ngeen am fulla am fayda te ngeen xam ne nag xoqalante bi ak naxaate bi dafa doy ku leen jox xaalis lekk leen ku leen jox xaalis lekk leen parce que xaalis bu ñu leen jox liggéeyuñ ko ñàkkuñu ko xaalis la boo xam ne que nguur gi ñoo ko moom ñoom li ñu moom kenn du ko ci joxe Khalifa Ababacar Sall lu mu leen jox ñaqam la Youssouf Mbow lu ma leen jox sama ñaq la mais ñoom xaalis bu ñu mayee moomuñu ko te loolu moo tax ku leen jox xaalis jox lekk leen ko ku leen jox xaalis lekk leen ko mais su ngeen duggee jour élection def leen li ngeen war a def loolu mooy discours donc loolu moo tax ba camarade maa ngi leen di gërëm ci turu Khalifa Sall dinaw jël la parole léegi soxna naa trop nag maa ngi leen di gërëm ci turu Khalifa Sall di gërëm toute la coordination de Kanel et de Matam parce que suñu fi jógee Boynaji la ñu jëm Boynaji mooy dernière étape bi une fois que ñu pare Boynaji Ranérou moom moo ci des après Ranérou ñoom dañuy ñibbi Linguère toutes les communes yi nga xam ni dañoo recevoir Khalifa Ababacar Sall ci mobilisation bi ngeen def man de xeebuma ko parce que Khalifa joxuñu moyen yoo xam ni nguur gi jox nañ ko seeni responsable pour que ñoom ñu dem mobiliser fii ku fi def mobilisation c'est parce que da nga jaayante c'est parce que da nga ci def sa moyen c'est parce que da nga ci def sa détermination c'est parce que da nga ci def tes propres efforts loolu moo tax xeebaluma kenn mobilisation bu kenn tëdd jàpp ni que moom de li mu mobiliser woon xeeb nañ ñaari nit yu am détermination moo ma gënal téeméeri nit yoo xam ne amuñu benn gëm-gëm bandiraɓe min beltima eko ari ɗo ko hay so tawi ko seeɗa barkinɗo hay so tawi ko seeɗa barkinɗo Ibrahima Niang ko kanko woni responsable commune Nabadji Taxawu Sénégal toute la commune Nabadji Taxawu Sénégal mi yettimo no feewi sabu neɗɗo aɗa yaada e mum de temps en temps ɓernde haasidagal naata e ma jiiɗa jiibde walla wadde ka fotani wadde ɗum meeɗa heɓdemo ɗum tagi ko ñagotomi Allah yo Allah ren min ha inchallah kemin jiɗani Khalifa Ababacar Sall ko Allah rokka min ɗum te so Allah rokki min wona kemin nanna e posuji amen mais kemin gartirta Fuutankoɓe politique wona fijirde politique min belnota ko hen hay goto kala cikkuɗo ka sukolel ka poɗɗo welnede saɗa wawi jaaha jooɗoyɗa hay goto min belnotako par ce que so tawi a wi aɗa welno hay nokku a yahata Moussa Diallo oɗo dariɗo c'est un principal d'un SEM c'est un professeur d'anglais c'est un cadre de haut niveau so waɗi déterminé o ari o wi omo rewa e Khalifa Ababacar Sall c'est parce que il est déterminé oɗo jetteteɗo li Moumar Kalidou Ly o ummi ko Dialloubé c'est dans la commune de Haouré il a fait 80 kilomètres pour venir assister à cette rencontre 80 kilomètres ce matin il m'a passé des responsables de Dialloubé parce qu'on devait faire hier Dialloubé il ne s'est pas découragé il est revenu pour assister on lui a pas donné la parole il ne s'est pas frustré donc ce qui montre qu'il y a des gens encore déterminés les responsables de Kanel à leur tête Papis Dem mboɗo yetta moon mboɗo wiya moon encore l'union fait la force so tawi en ndendi gonen neɗɗo goto en gañoto so tawi en ndendani en gonani neɗɗo goto ɓeɗo force de défense et de sécurité keɓe mbaɗata ko weeɓat te kala neɓe gaari ɓe mbaɗi men ɓe jani dow men sen gonani goto tan ɓe mbaɗat men dispatch mais sen goni goto ala keɓe mbawani men donc responsable Matam ndende responsable Kanel ndende rewɓe ndende sukaɓe ndende mawɓe ndende so tawi en mbaɗi tamande wotere Allah barkinat yaadu ndu te so Allah barkini yaadu ndu enen foof en naftorto wona Khalifa Ababacar Sall tan naftirto enen foof naftorto par ce que leydi ndi hay so tawi en tottimo wona kanko goto liggoto ɗum enen foof liggoto ɗum donc monsieur le président toute la région les 2 départements parce qu'il nous reste le département de Ranérou ñun ñëpp gërëm nañ la nous te promettons que on fera de notre mieux pour être à la hauteur kenn mësuñu ko rompre te kenn mënuñu ko rompre kenn rek a ñu moom mooy ki ñu ji teranga man ku ma teralul faale wu ma la ku ma ji teranga yaa ma moom te danga maa ji teranga ji nit teranga du may ko xaalis ji nit teranga mooy jox ko considération loolu bi ma la xamee 2004
nekk goo maire de Dakar chaque jour suñu toogee c'est ce que je leur dis la seule chose qui fait que ma am faiblesse devant Khalifa Ababacar Sall et qui fait que quel que soit par ailleurs souvent frustration yu may am ma contenir ko c'est parce que daf ma ji teraanga ma xam ko mu wax ma ko mu ñàkk ma ko wax ma yëg ko ma ñàkk koo yëg mais je sais que suñ ne Khalifa Ababacar Sall kontel responsable yi nga xam ne ñoom nga gën a sopp je sais que sama tur dina ci génn xam nga ku mel noonu Khalifa Ababacar Sall ku mel noonu mu wóor na ko ni que nit kii daf la fonk mu wóor ma ni que musoo am te incha allah adduna du gudd tànk ba nga am dara fàtte ma nii fàtte ñi may àndal monsieur le président du ma la jëndee ak kenn maintenant ñun ñii di ànd ak yow ñoo war a am jikko nag nuroog yow mooy lan mooy nañu fexe ba ñun ñii ñëpp di ànd ak yow nañ la jéem a roy ji nit ñi teraanga parce que àddina teraanga kese la képp koo xam ne day ànd ak yow na respecté Fuutanke yi moom la sëriñ bi wax au niveau de Ourossogui nee na la Haalpulaar soo ko bëggee téye teral ko soo ko teralul mu dem yoonam bàyyi la fa teraanga boobu nga am ñun ñii fi nekk ñëpp nañ ko am mais ñi nga ànd ak aussi nañ ko am suñu boolee teraanga boobu kenn du la yàqal say nit mais ñi ànd ak yow suñu teralul ñi ngay teral yow ci sa bopp soo moytul su yàggee même soo leen ñàkkul dinañ toog croiser les bras parce que li koy indi mooy un trop plein de frustration nañ la jàppale ci say nit moom la sëriñ bi wax fële nañ la jàppale ci say nit su la nit bëggee da lay téyal say nit man képp ku ma bëgg daf may bëggal Ibrahima Niang du ma nangu nit bëgg ma ba won ma ni daf maa bëgg mu bëgg ñëw ne daf may ñàkkal kersa Ibrahima Niang du ma ko nangu ku ma bëgg day bëgg samay nit ku bëggul samay nit du ma la écarter mais dinaa la tegaat ci yoon monsieur le président les régions yi ngay def 14 régions la avec des susceptibilités différentes ñaan bi mooy nañu fexe comme amuñu xaalis bi ñuy maye nañu am teraanga bi ñu joxe nañu am respect bu ñu joxe nañu am kóllëre bi ñu sàmm loolu mooy tax soo ñibbee Dakar nga bàyyi ma fi su fekkee ni am na responsable port régional buy dem tel que ni ñu ko gisee Matam moom bu ko xalaat ba ilaa yawmi diin Khalifa Ababacar Sall ci teraanga bi ma mës a defal 2004 encore une fois nekkagoo maire 2004 ba tey soo bàyyiwul du ma bàyyi je l'ai dit ici alors que tu n'étais même pas là j'ai dit que tant que Khalifa Ababacar Sall a des ambitions je n'ai aucune ambition mes seules ambitions ce sont les ambitions de Khalifa Ababacar Sall mes seules ambitions su Khalifa bëggee bëgguma sinon dama bëgg li Khalifa Sall bëgg neexaluma joxuma mais man maa fonk Khalifa ci degré bi ma fonkee ku la fonk nga fonk ko loolu moo tax responsable yëpp dénk naa leen ko te moom aussi dénk naa la samay responsable ma ne fi ma ñàkk fee ne fonkal ma ñii parce que le travail que nous sommes en train d'abattre sur le terrain c'est un travail de titan difficile, dur et vous l'avez vu rien qu'en empruntant la route de Waoundé mais chacun est présent aucun d'entre eux musuma sonal ci lenn loolu moo tax monsieur le président dinañ la accompagner jusqu'au palais présidentiel. salaamaaleykum mbokku Nabadji Civol ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam Youssou Mbow waxal na ma moo tax gendarme yi taxaw fee di ñu déglu léegi ñu pare muñ leen rek léegi mu jeex imam ñu ngi lay nuyu imam ñu ngi lay ziar ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaanal yàlla parce que lii nga def tey ñun xam nañu li mu doon pour ñun yal na la yàlla fay yal na yàlla bàyyi la suñu kanam parce que da nga ñu jiite ci kanam jëm ci yàlla jiite ñu ci àdduna li nga def nii yal na nga fekkee lépp imam jërëjëf ka di gërëm di nuyu di sant mag ñi nga xam ni yépp ñëw nañ fi taxaw pour fekke lii xale di def Fuuta ngi tampian ma ne Youssou Mbow def na tour d'horizon man li ma ciy lokk du bari parce qu'il a dit l'essentiel
mais comme que moom moo waxal ñi ci des man ma wax pour moom mbokku Nabadji vous pouvez et vous devez être fiers de votre fils Youssou Mbow. Mbokki Fouta, vous devez et vous pouvez être fiers de votre fils Youssou Mbow. wax na dëgg dama yàgg ak moom mu bari jikko lool mais doon nit ku wóor doon nit ku baax doon nit ku dëggu doon nit ku am fulla doon nit ku am fayda mais surtout doon ku am fit te xam boppam et ça c'est important parce que ay góor suñuy ànd nit ki da ngay xam sa bopp ku la xamul nga xam sa bopp ku la xam nga xam sa bopp parce que nag koo cof rek mu rot loolu olof yi di wax moo tax yéen ñëpp man maa leen amel bor góor jigéen ñëpp xam nañ ni Fuuta metti na politique gu Fuuta jafe na politique gu Fuuta difficile na gars yi li ñu yor yoruñu ko ñun li ñuy jox seen nit kenn joxu leen ko et pourtant dañu ragal ak tiit ba alkaati ak gendarme yi bàyyi ñu noyyi su ngeen leen tiitalul woon su ngeen melul woon noo xam ne jar na ñoom ñuy yëkkati li ñu yëkkati ma ne duñ leen sonnal li ñuy sonnal. Vous avez raison, vous êtes sur la bonne voie et vous faites un excellent travail. Youssou, nous sommes fiers de toi, nous sommes satisfaits de toi et Inch'Allah dañuy eggandoo nag pale bee ñun ñëpp fay dama bëgg ngeen xam bu leen am xel ñaar ñun dañuy gagné Inch'Allah dañuy gagné bu leen ko jaaxal xam nga lu tax dañuy gagné parce que nit ñi ñun ñoo ñu soxal xolu nit ñi la ñuy waxal xelu nit ñi la ñuy waxal Fuuta tampi de non Fuuta tampi na xaw ma ndax maayi na mais en tout cas tampi na parce que dëkk boo xam ni dëkk bu yàlla baaxe la su demee ba mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ouvrier yi sax ni ñoom gisatuñ seen bopp ci li fi am ma ni bon nag waa Fuuta seen doom moo ko ñeme wax de nee na leen bàyyi leen li ngeen di nangu tey defal li ngeen bëgg xam naa li nga xam ngeen li ma wax li ngeen di nangu yéen a ko moom ku leen ko jox seen yëfa ku leen ko joxul seen yëfa donc ñu jox leen ko ngeen jël ko amul problème mais yéen li ngeen moom def leen ko mooy décider pour yéen en âme et conscience loolu moo am solo suñ demee ba ñeme naan Fuuta titre foncier la lu tax waxuñu feneen titre foncier la lu tax ñemewuñ ko de ñemewuñ ko feneen donc il faut que waa Fuuta xam ne li doxal Fuuta li jëmal Fuuta kanam yéen a ko yor d'abord dëkk boo xam ni la yàlla moo ko baaxal macha allah dëkk boo xam ni la c'est une terre bénie mais li koy doxal yéen a koy def en tout cas li mu leen bëgg wax mooy Youssou Mbow ak ñun ñii chacune et chacun de vous ñun ñooy ànd dem ci kanam parce que nag dañuy gagner pour que mbay mi dellu si pour que napp gi dellu si pour que sàmm bi dellu si pour que nit ñi gis seen bopp ci li dëkk bi moom li dëkk bi am su ma doon listé tournée bi Youssou Mbow bëgguma dellu si li mu wax mais li mu wax mooy dëgg kenn kontaanu kenn la xolam neexul parce que kenn gisul sa bopp ci li nga xam ne moom la gars yi yore Fuuta yore ko réew mi donc Fuuta tampi Fuuta may le 25 février 2024 nañu fal Khalifa Ababacar Sall le président de la République Fuuta dem ca kanam naa ngi leen di gërëm leen sant. Don't
Sall wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.